mami fewjo yaademi madina tawademi muñanama fayedemi ono kudaka nguleki moɗum ɗum kaaji moɗum majolde moɗum hadatami daka so cukaku heɓama mamango dañama oto hen ko adama. Assalamu alaikum. Sidi Diallo, directeur régional hydraulique Tambacounda. Hande hamin gari do mere yaade directeur régional CNO mo Tambacounda, monsieur Djibril Faye. Min garno hande do en ƴewde ko fati liggey ndiyam dam, ndiyam Daka. Min puɗɗima noon liggeyo gila samedi. Gila samedi min puɗɗi équipe maintenance mo subdivision de maintenance mo Tambacounda fuɗɗinoma golle ɗe samedi. Min ngari ɗo pour suutude forage uji ɗi ƴewde forage uji ɗi fof mata kanji fof pompe uji ngala probléme walla tiwoji ɗi ngala probléme. Alhamdulillah gila min puɗɗi ɗum samedi o ha hande to min tolni ɗo fof yaari yeeso koye jaam wona par ce que min ƴeewi pompe uji ɗi kanji fof haɗi moƴƴi tiwoji ɗi kadi ala fof dañƴo hen probléme kanji fof ɗi julani do hande hamin mbawi wiide so Daka o fuɗɗima forage uji ɗi ne mbawi huɓɓede kanji fof ɗi jaaha ko woni forage uji gonɗi Madina Gounass e forage uji gonɗi ɗo e Daka e nderno ɗo Daka ene waɗi particularité goto gonɗo ɗo ene waɗi forage mo ganduɗa ko CNO nden ko SDE wonno on rokkirno ɗum Daka ko rokki ɗum Daka noon ko komin mbawi wadde hen ko foof min mbawa wadde ɗum minen tan il faut ko min jaada hen e CNO mo Tambacounda konko wallitto amen hen hande noon min garno ko pour huɓɓude ɗum min ƴeewa réseau o no yaari min ƴeewa to ganduɗa ene waɗi siwit to ganduɗa ene waɗi probléme uji min mbaɗa feere komin mbawi tottirde hen recommandation ji min tottira ɗum hande ɗum wonno koyngal amen ɗo min gari noon min jindiri e ceerno min kalde mum ko addi amen ɗo ko pour ƴewde hande réseau o somin kuɓɓi forage SDE o min ballitiri ɗum e forage mo Ofor wonno ɗo o forage Aynoumady e forage o oɗo gonɗo caggal men wiye forage Daka min ƴeewa hande so ɗum ndiyam ɗam so huɓɓama so ari rewe tiwoji ɗi ko woni hen so tawi tiwoji ɗi ene yuli min mbawa tottirde instruction yo fewne ko so tawi tiwoji ɗi kadi ene waɗi bouché min ganda hande to waɗi bouché kadi ko waɗete hen min mbawa wallude aussi support pompier mo ganduɗa kañum woni ɗo hen foof ko fati hande so cumal waɗi min ñagaki ɗum Allah kamɓe haɓe jogui dispositif wiyete les bouches d' incendie mo ganduɗa ɗum ɗon e kañum ne sohli ndiyam kamɓene il faut ɓe ƴeewa est ce que hande bouche d' incendie ji ɗiɗon ene waɗi ndiyam est ce que pression o ene yoni joni noon hande ko ɗum wonno koyngal amen mbeɗa arde hande direct comme no mbirunomi nane ni guila puɗɗotomi e haala mbeɗe wonde directeur régional mo CNO mo Tambacounda mi woppamo konkane o haala hen konkane ko kalmi ɗo hande e Pulaar konko haalta ɗum e Jolfo inchallah jarama aha caɗele ɗe bon pour min puɗɗaki taw min mbawa yiide caɗele ne mbaɗi taw e réseau kono min kuɓɓa ɗum min ƴeewamata caɗele ɗe ne waɗi eyyi kono noon ko fati hankkadi ko wiyete e entretien forage uji ɗi ko ga bon min jiiya hen caɗele sana tan ene waɗi gueɗe seɗɗe ene seeɗa tan ene leeli kono alhamdulillah guila min joddi min jewti hen nde foof yaari yeeso ɗo min ngala min jiyani hen caɗele yettere Allah taw joni noon ko heddi ko comme no mbirumi ni hamin kuɓɓa forage o min goppantiya ɗo yahe réseau min ƴewmata ma caɗele o noon assalamu aleykum jarama no fewi donc assalamu aleykum wa rahmatullah donc maa ngi tudd Djibi Faye maa nekk directeur territorial CNO bu Tambacounda donc xam ngeen ni depuis quelques années en tout cas dans le cadre de notre responsabilité sociétale d'entreprise Daka bi at bu jot ñun waa CNO dañuy ñëw di accompagner en tout cas le comité d'organisation ci wàllu séddaleem ndox mi ci événement bi donc suñu rôle nag lu ci nekk mooy que ne tey jii nii am na forage bi nga xamante ne ci Daka bi ñu ngi koy tuddee forage u SDE donc moment bi bu jotee dañuy envoyer suñu personnel ñoom ñu ñëw nekk ak ñoom tout le long du comment ça s'appelle du Daka pour que ñoom ñuy mën a dawal forage yi pour que nit ñi mën a am ndox mu doy ak ndox mu sell mais loolu tamit balaa ñu ci yegg am na liggéey bi nga xamante ne ñun dañ koy def liggéey boobu mooy d'abord ñu ñëw càmbar forage bi fonctionnalité am bi d'abord balaa ñun ñu ñëw intervenir am na direction subdivision
direction hydraulique bu Tambacounda day ñëw déjà moom mu yëkkati forage bi xool déjà est-ce que moom mu ngi fonctionner ou pas bu paree ñun dañuy ñëw càmbar maanaam fonctionnalité boobu dawal forage bi xool ba xam est-ce que ñun buñ ko dawalee dina am ay dysfonctionnement yi nga xamante ne moom day am ci réseau bi wala déet luy indi jafe-jafe yooyu mooy que ne à chaque fois que Daaka bi jeex am na ay problèmes yi nga xamante ne dañ koy cay nemmeeku maanaam tuyau yi nekk ci mbedd mi wala leneen ñii di gas wala leneen mën nañu de toj tuyau yooyu te jaaduwul ñuy xaar ba bés ba ñuy soog a nekk fii di liggéey ci biir gan yi donc ci loolu nag balaa Daaka bi di ñëw dañuy ñëw ñun ñu mettre en marche forage bi dinañu tax ñun ñu mën a càmbar tuyau yi xool ba xam est-ce que am na yenn yu ci toj ou pas bu dee am na yu ci toj donc ñii nga xamante ne ñoom ñoo nekk waa OFOR ñuy jël ay seen matuwaay pour que tuyau yooyu ñu mën ko defar balaa gan yi di mën a ñëw joxe ndox baax na wante lu ci gën aussi mooy que ne ñuy joxe ndox moo xamante ne ndox mu sell la tuyau yi bu tojee mën na am ay suuf wala leneen li nga xamante ne day dugg ci tuyau yi donc le fait que ñun ñu taal forage bi balaa bés bi di ñëw dina tax lépp li nga xamante ne dafa dugg ci tuyau yi te bokkuñ ci woon ñun ñu nettoyé ko ba nga xamante ne tuyau yi dina set donc leneen li nga xamante ne aussi am na solo lool ci fi nga xamante ne mbooloo dafay dajale mooy aspect sécurité parce que Daaka bi dinañu nemmeeku ci at yi nga xamante ne daanoon na weesu ñuy gis li nga xamante ne day am ay daay wala loolu donc ci loolu pour ñu éviter daay yooyu dañuy xool ba xam ndax bouche d'incendie yi nga xamante ne teg nañ ko ci biir Daaka bi globalement est-ce que bu ci nekk liggéeyam mu ngi koy def donc ci loolu dañuy coordonner aussi ak waa sapeur pompier ñoom ñu ñëw bu ñu taalee forage bi ñu profité ci càmbar xool ba xam ndax en tout cas bouche d'incendie yi yëpp mu ngi fonctionner ci nu mu war a fonctionner ou pas donc loolu moo waral en tout cas suñu tànk yi tey jii nii maak sama naataango bi nga xamante ne mu ngi nekk Tambacounda mooy subdivision de l'hydraulique bu Tambacounda ñu ànd tey pour bokk en tout cas liggéey bi xool lépp li nga xamante ne en tout cas mooy séddalim ndox mi lañ ci war a mën a taxawee ku ci nekk en tout cas jàppale sa morom ba nga xamante ne lépp li nga xamante ne mooy séddalim ndox mi dara du ci sooxe loolu moo waral suñu tànk bi tey jii nii asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaw asalaamaaleykum waa mbokk Médina Gounass pour commencer ma ànd ak benn présentation parce que ñu ngi ànd ak directeur des ventes bu Malamine multiservice ànd également ak sama Rari Petit Diop ànd ak Ousmane mooy directeur des ventes ak responsable commercial. Comme on a l'habitude de le faire fépp lañ koy def ci Sénégal fépp foo xam ne famille foyer religieuse mu ngi fa rek dañ fay teew ñu fidéliser suñu engagement suñu détermination mais ak suñu solidarité ne serait-ce que indi leen le minimum possible donc moom moo taxaw ñu def déplacement ak dérangement ba ñëw fii nii di profité waale pour ziaraale ki nga xamante ne ni moom moo di xalif général bi en plus bu loolu passé aussi ñu bëggoon ñëw rek indil ko li nga xamante ne moom moo di suñu soutien par rapport ak ay 10 000 litres d'eau yi nga xamante ne ni bouteille d'eau autant pour moi moom lañ indi pour jàppale leen def suñu contribution ci daayira bi comme niñ koy defee fépp Touba Tivaouane fépp foo xamante ne foyer religieux mu ngi fa bu xawalee rek ñun dañ fay dem def ci liñ ci war a def pour wan leen ne Canal nekkul ci juste ci sport bi nekkul juste ci li nga xamante ne ni moom mooy culture mais aussi sur le plan religieux aussi ñu ngi ciy yëngu donc lépp loo xamante ne nit mu ngi koy def biir Sénégal loo xamante ne amal na askan bi njëriñ rek ñun ñu ngi ciy yëngatu bu baax a baax a baax donc jéego yi nga xamante ne moom mooy ñu ngi koy def moom mooy lii ñu nekk di def rek sur le plan assistance sur le plan des télévisions aussi ñu ngi proposer askan bi ay chaînes yoo xamante ne purement religieuse la muy tarixa bu mu mën di doon ak fu mu mën di doon ne lépp loo xamante ne ni waa Sénégal ñu ngi koy déglu rek wala ñu ngi koy xool rek ñun ñu ngi jéem a gëstu pour nuñ ko amee pour jox ko ñi nga xamante ne du ñu teew comme par exemple tey Daaka bii nga xamante ne fii lay xewee Canal dina def le tout ba dina am benn télé boo xamante ne ni dina ko won ñi nga xamante ne mënuñu teew si Daaka bi donc loolu c'est juste benn aspect bu am important ak yeneen yoo xam ne ñu ngi koy def si biir. alors jërëjëf di leen fàttali moom mooy représentant wu Canal ci zone sud-est bi yaakaar naa.
waaw ci zone est bi voilà zone est bi moom mooy représentant wu canal di leen jaajëfal baax a baax ci ndimbal bi nga xam ne moom ngeen def fii ci dëkk gu sell gi mais dëkk bi nga xam ne macha allah at gu ne Sénégal gi yëpp ngay fidèle ngay musulman da ngay wuti jibali fi nga xam ne mooy Médina Gounass ngir mën a recueillir ci fukki fan yi mais également mi gën a gis également jëmm ju mag ji jëmm ji nga xam ne jëmm ju tedd gi di xalif général bu Médina Gounass ñëpp dañuy bëgg di ko gis mu ñaanal leen alors tey nag ñu ànd ak également ñi nga xam ne ñoom lañu fekk fii ci Médina Gounass muy représentant wu ci comité d'organisation ñi fi nekk également alors tey nag waa canal ñoo seet si leen ban mbégte ngeen ci am ci ndimbal mi nga xam moom la leen canal indil tey. waaw ñu ngi sant yàlla bu baax a baax julli ci yonente bi vraiment ndimbal bu am solo la ndax ku wax Daaka xam nga tàngaay bi nu mu mel ndax ndox moom dañ ko fiy soxla ndox lu am solo la fii ndax nit yi tàngoor bi nu ñuy soxlay ndox soutien bu macha allah ñun boobaa dañu ne canal ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci soutien bi ngeen ñu indil tey jii te soutien bu am solo la boo xam ne bu ñu amal njëriñ la tamit fii nag bërëbu ñaanukaay yàlla la njortu nañ ne ci li ngeen def yàlla dina leen ko fay ba société bi yokk am ci lu kawee seen njort. alors tey muy ndimbal bu am solo mi nga xam ne canal moo leen ko defal te chaque année gu nekk at gu dog bu ñu naan Daaka di jublu si rek danañ ñëw fii ñëw seeti ki nga xam moom mooy le xalif général du Médina Gounass alors tey ji buñ fi jógee xam naa dañuy dem seeti xalif bi mu ñaanal waa canal mais également canal am li ngeen dénk waa canal yéen tamit. waaw incha allah comme nu muy depp rek xalif bi actuellement âge bi mu toll dafa am heure yu muy génn bu ñu jullee tisbaar ba pare di ngeen egg ziyaare ko mu ñaanal leen ñun tam mu ñaanal leen ngeen yi am yokkute incha allahu rabbi foog naa loolu rek mooy itinéraire bi soobee yàlla. voilà jërëjëf di kontaan di rafetlu en tout cas ci teewaay bi fii ci dëkk bu bërëb bu sell bi en tout cas am na keneen kuy wax tamit ci kàllaama Pulaar alors mais salmini bandiraɓe hettiyankoɓe min salmini kala wonɗo en tout cas musulman e nder Sénégal hande min gari ga e Médina Gounass Daaka 2026 minen e Canal Plus ɓe addi en tout cas ballore mabɓe e nder Daaka o alors hande honɗum woni mo haalta hen e faade o. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ko Mouhamadou Siraji Bari représentant comité d'organisation Daaka édition 2026 eyyi minen min jogui tan ko weltare no feewi yettude Allah no feewi saabu so Allah halfinima golle ayi yimɓe gimmima ene gara ene ballitma e golle an wodanma tan ko yettude Allah gandon canal ko mbaɗɗon ko ɗam ndiyam ɗam gadduɗon ɗo wona ko famɗi mbaɗɗon ko mbaɗɗon ko koko mawni saabu Daaka eɗen gandi ko e ladde woni wona e wuuro woni ala e won certain bitiŋaji walla ko wayno Tamba en kon ko cohlata a wawata ɗum ɗo hebde so Allah waɗi noon on gaddani min ɗo ndiyam minen ala komin mbawi sowona yettude Allah min jetta on Daaka ne woɗi service aji ɗi gandanɗa fodde 24 service mo ganduɗa ndiyam mabɓe e foof mabɓe ko comité d'organisation o jogui ko wayno santé ko wayno sapeur pompier ko wayno gendarmerie eaux et forêt ɗin service aji kamɓe foof soɓe gari kamɓe cohlata ɗam ɗo ndiyam fof ko e service aji he payi ɗum ɗon donc kala komin keeɓi hen e ndiyam minen min mbawa tan ko yettude Allah min jetta on min jaara on yo on gandu min jii golle moɗon ko adi hande ɗiɗo duuɓi fof oɗon gara amin jiiya golle moɗon amin jii nafoore moɗon nde ɗum noon amin jetta Allah amin jetta on kadi e yamirore khalifa o yo on gandu kala ko mbaɗɗon ɗo ko ceerno mbaɗan kono ko koye moɗon mbaɗan on saabu neɗɗo kala ko mbaɗɗa ko moƴƴi komo jobdidi koye maɗa Allah to ko an jeeyi baraji ɗi ɗum noon kala ko liggora tan ko Allah e nelaɗo muɗum e tampande julɓe aroɓe Daaka wona Médina Gounass tan jeeyi ɗum Daaka ko aduna o pour no gandirta a nana ɗo Daaka Kay nana Daaka Conakry Daaka Guinée Bissau foof nan e nder Daaka he ça veut dire que leyɗele sous région o foof kala leydi ne jogui ɗo Daaka kala guure gonɗo ɗo e Sénégal wuuro fof ne jogui ɗo Daaka ɗum noon amin jetta Allah amin jetta on amin belti kadi e garal moɗon he min ñaagui Allah nde Allah ɓeydata société o nawra ɗum yeeso dendagal gonɗo e nder Sénégal taw ne wawi wadde abonné e canal wona yaajede meɗen wona nafoore meɗen saabu min jii darde moɗon e aduna e nder Sénégal foof kala to hono ɗum ɗo waɗi emin jiiya on hen
fati e sport ha e diine o e banggue e culture o kala hen to événement waɗi rek amin jiiya darde canal ɗum noon amin jettaɓe amin jarama amin mbiya on kadi bisimilla monon amin belti o assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh a jarama Allah jarama ceerno Ousmane min calmini min juurima ko Bayil Bari jeeyaɗo e comité d' organisation Daka Médina Gounass min calmini no fewi min juurima min jetti Allah kadi min jetti en jetti Allah kadi dokkuɗo en darade ɗo o saaha eɗen kaltide affaire Daka édition 2026 eyyi no mbiɗa ni hankkadi Daka o en jii hankkadi koko yetti ko ni wayno ko ñalawma goto heddi hen ñalawma aljuma janggo o tan heddi hen samedi o hankkadi tawɗen naati Daka inchallahu taala no mbiɗa ni service aji ɗi woodi garɗi woodi kadi ɗi cuwa yettade ko wayno Senelec kam en jii kamɓe ɓe garino ko juuti Allah waɗi golle mabɓe kamɓe hannde woɗɗoyi e nder Daka he saabu hay hannde ɗo wona ɗo presque mo Daka muɗum pari fof eɓene mbaɗa ɗum branché mbaɗa hen courant ɗum noon dañirɗen hikka ni en meeɗa noon dañirde ɗum noon eɗen jetta Allah eɗen jettaɓe ko noonne kadi hono SONAGED kamɓe jogui affaire petite enen mbiyata ICG e kamɓene ɓe gari ɗo avant korka ɓe gari ɗo ha ɓe gonɗo ha e nder korka he kadi ko caggal ko korka ka maayi ko kadi ɓe gari ha hannde e ɓen ɗo kamɓene en jii Daka o no wayi labde en jii Daka o presque ko ɓuuri hewde e laabi nder ɗi ɓe pitti ha laaɓi ɓe guitti huuɗo ko ɗum noon kamɓene eɗen jettaɓe eɗen jaraɓe en jiiɗo joguiɓe alhaali réseau o kamɓene ɓe gari ɓe puɗɗima golle eɓene mbaɗa installé ɓe ɓeyda antenne aji e nder Daka e antenne aji mobile nde tawno Daka o yimɓe ina keewa so yeehi ha sakket Daka o toujours réseau o ne heewi wadde saturé joni noon ɓe jiiɗi hikka kam taw ɗum en dañani caɗele réseau wadde ɓe ɓeyda e Daka he antenne aji kamɓene e ɓenɗo woni Tigo e Yas kañum e Orange fof en yettaɓe kamɓe eno no fewi ko noonne kadi hono OFOR kamɓene en jiiɓe ɗe wallodirde e AGIFOR mo Médina Gounass eɓe ɓeyda ndiyam ɗam e nder Daka he e gaddi tiwoji mabɓe eɓe ɓeyda ndiyam ɗam no fewi kamɓene eɗen jettaɓe eɗen jaraɓe nokkuji kewɗi ɗi ngala ndiyam ɓe lelni hen tiwoji hikka ɗum ne kadi ko ɓeydare e Daka he no fewi en jii kadi comité d' organisation rawane ndiyam waɗino e Daka he hikka ɓe mbi wadde yo worde caleje baɗaɗa Allah waɗi Daka ceerno Mouhamadou Mansour Baro radiallahu taala anhu waɗama caleji ɗiɗi ko noonne kadi Daka men Daka ceerno men ceerno Ibnu Oumar ceerno toon ne waɗa caali ɗum ne koye comité d' organisation gendarmeɓe woni to ɓe jeewi jippototo toilette uji ɗi hewno wonde tan ko sakketaji en jii hikka gila rawane kamɓe gendarmeɓe eɓe gullito Allah waɗi noon kadi comité d' organisation o to waɗi toon taroɗɗe jeegom ɓe nanni toon robiŋ aji ɗiɗi ko noonne kadi to banggue santé to kamɓe docteur aɓe kamɓene hikka eɓe ɓeydi effectif mabɓe fodde koɓe keɓanno e base uji ina ɓeydi fodde base uji ɗiɗi ça veut dire koɓe ɓeydi personnel o ɓe kolli hen wadde ɓe ɓuuri ɓeydanede tantuji kamɓene ɓe gadda effectif mabɓe timmuɗo kamɓene taroɗɗe mabɓe koko maaha ɓe mbaɗanama base uji mabɓe ko noonne kadi sapeur pompier kamɓe eɗen gandi eɓe jogui ɗo fodde site uji 13 e nder Daka he sapeur pompier presque kala to jaaɗa e 500 métres a tawat ɗon base sapeur pompier ɗum ko yo Allah dandu kala ko wawi kewde taw woodi hettuɓe o toon banggue ɗum kamɓene ɓe gari kamɓe ma ɓe goni fodde 500 neɗɗo kamɓe sapeur pompier ɗum woni koɓe gaddi ɗo pour wallodirde e meɗen golle Daka ɗe ha Daka o rewa lawol taw hay caɗele goto en dañani ɗum noon e hono noonne kadi mécanicien ji gratuit ɓe kamɓene ɓe gari ɗo fodde Daka mabɓe o toɓe mbatta dépanne auto ji ɗo eɓe jiiɗi fewnite hifama pour base uji ɗi monté ɗum ne ko hen wona o forne base uji mabɓe montama ko noonne kadi service d'hygiène o base uji mabɓe montama forêt o base uji mabɓe montama ko noonne kadi escadron mo gandanɗa ko kañum waɗata surveillé nder jama o kamɓe kadi ko hono noon kamɓe kadi base mabɓe montama ko noonne kadi Daka Média kamɓene ɗen gandi ko ɗo woni base mabɓe ɗo ko sara jama ɗo so Allah jaaɓi kamɓe tantuji mabɓe ɗi hande madaro inchallahu taala koye finition hankkadi gonɗen ko ɓuuri hewde koko vraiment woɗɗima ɗum noon ko ɗum min joguino commune Kalis so won ko jogui ɗon ko namdote kadi waɗillahi hamdu jarama mami fewjoyademi Madina tawademi munyanama fayedemi kono ko Daka guleki modum dom kaji modum majolbe modum hadatami Daka secuka ku hebama mango danyama oto hen ko adama yeta